Bamba TV ngir yee képp ku tëx na tëx ndax tax bu fëx dox ba nëx. إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lu yéeme lu doy waar xew ci dëkk bi ñu naan Siin fi nga xam ne fi la feebar bi commencé di coronavirus muy lu doy waar. léegi suñu waay sax dem nañ ba gis ne feebar bi kat daanaka li ëpp ci ñoom lay dal waaye dëru fa benn jullit si noonu si dañ gisee jullit ñi ne ñoom kat dañoo bëgg dugg ci lislaam lii jullit ajjuma la ngir bëgg a jaamu suñu boroom nekk ay jullit. lii nag day wane ne lislaam am na ndam, lislaam amati na ndam lañuy wax sax, ndax lu toll ni réewum Siin ña fa nekk xaaj bi ñu ay jullit, wala réewum sax du réewum jullit ay jullit nekk fa, yàlla wàcc fa feebar ca dadul ay jullit di dal ay yéefar, maanaam ñi nga xam ne topp ñu yàlla. mujj gi dem sax ba ñi nga xam ne dawuñ topp yàlla gis ne feebar bi kat ñoom rek lay gaar, ñu fas yéene dugg ci lislaam, fas yéene jaamu suñu borom. mbir mu doy waar a nga nii, nañu ñaan suñu borom yàlla saxal fa islaam ju wér ci ñoom. seen mbokk Seexuna Mbàkke la. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إياه. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàtte abonné ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox.